salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte lool ak kontaante tey nag dañoo dikk ci benn dëkk bu ñuy wax Daaru Rahman Sylla di dëkkub Serigne Madiba war a présenter benn émission ñu koy wax xam sa mbokk tey nag ñu fekk ci fi benn jigéen bu nga xam ne ku xam cosaanam la ku xam lan mooy mbokk ci loolu da ngeen ko xam ci kanam ndax mbokk am na solo ndax mbokk am na njariñ et cetera mais balay loolu di leen wax rek woy leen di abonné wu ci suñu chaîne YouTube bii di Emou Jàpp ci TV di partager suñu ay vidéo loolu mooy suñu mbégte di seen mbégte te moo ñu yokk doole pour ñuy mën di def yeneen vidéo mbokk yi kii moo xam cosaanam topp leen ñu. Biram Yaasin buubo bu lekkul ma ngay naan jey mbanga salaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan seen YouTube yi di Emou Jàpp ci TV ñi ngi am mbégte lool ak contentement bu baax a baax comme ni ñu leen ko waxee woon si commencement bi tey nag ki nga xam ne moom la ñu daal si seen émission xam sa mbokk ñu ngi tudd Mère Boussa Faye moom nekk mag moo nga xamante ni ku jàmbaar la lool ci histoire yooyu tey nag dañ koy déglu waaye bu mu nuyoo askan wi ñu war a commencé émission bi Mère ñu ngi lay nuyu di la ziar. Mamadou maa ngi lay fay Ndéna Samba asalaamaaleykum waa kër Allo salaamaaleykum waa kër Bafu salaamaaleykum waa kër Babacar Lo waa kër Paate Ngaan Lo waa kër Biram Dimo salaamaaleykum waa kër Géej Kumba maa ngi nuyu kullu ku sant Lo te bokk ci fin bi waa kër Saaliwu Lo waa kër Modou Lo Mat waa kër Masamba Lumbe ñëpp nuyu naa leen ziyaare naa leen ñaana leen jàmm di jiital ci ziyaar bi sama sët bi nga xam ne moo bëgg boppam fonk boppam bëggi mbokkam di gëstu boppam muy Mamadou Lo Mamadou maa ngi lay fay Ndéna Samba. Mère ñu lay sant bu baax di leen ci yombalal bi ñu yombalal émission bi nga xam ne mooy xam sa mbokk tey nag ñu bëgg a waxtaane benn famille bu nga xam ne ñu ngi koy wax famille Babacar Lo tey ñu bari dañu naan looyee ni loo fii dafa am loo ma si rek daal loolu nangam ak nangam loolu nangam ñu bëggoon a xam ñu ci ban looyee la ñu bokk. yéen de yéen a ngi bokk kër Allo loo ma si rek ndaam waa kër sëñ Modou Lo Dagana la waaye lépp rek benn la yéen ay sërif ngeen ay jolof-jolof ngeen quartier bu ñuy wax Ndayri ci Jolof quartier bu ñuy wax Ndayri ci Jolof fa ngeen jóge woon am na waaye yéen ba tey ci ngeen rek waaye nag dafa am fu mu séparé wu tuuti rek waaye sorewul tax yéen ay sërif ngeen yéen a ngi jóge ci quartier bu ñuy wax Ndayri ci Jolof wala àll ndaw loo jóge woon moo tax ñu naa ko kër Ali àll ndaw loo moom ba mu fay jógee àll ndaw jaxu la àndal bi ñu jógee Ndayri di ñëw gàddaay dox nañu bés ba delsi ci àll bi
ñu sonn xiif li waral pitax ngeen di ko xof bi ñu sonnee ba coono bi tar taatu garab gi ñu toog pitax moo ci ñëw tiim leen yëngutu ndox mi dal leen Al Ndaw jox ne Al Ndaw loo lii de ndox la mu ne ko waaw ñu seenu ne pitax mi de moo ko petpeti léegi mu ne pitax mu de buñ ko toppee dinañ gis ndox mi pitax mi naaw ñu jóg topp ci kawam pitax mi toog ci garab ñu toogaat pitax mi naawaat ñu topp ci garab kawam ba ci dédd ci déeg lay ne pitax mi toog ñu gis ñax mi gis ne ñax mi naawe ñu xam ne lii dédd la ñu daal di dugg naan sëlmu nopp lu awaat yoon Ndéene Lo dal ngoy Aliou Sylla Ndéene Ndaw dal Sorokoñ noonu ngeen bokkee waa Loyeen Ndéene Lo nag ba mu fa dalee dafa amoon seen soxna su doon faj tànkam mu faj ko ba mu wér soxna sa dëkk Kaloom ba mu ko fajee ba mu wér ñu dénk ko ko mu am ci njaboot loolu moo leen séparé ak waa Loyeen ni ñu naan Siré mi ci ndaam loolu moo leen séparé waaye lu ndaw la. tey ñu bëgg a xam bu ñuy wax naan Babacar Lo kooku doomu takkaan la Babacar Lo takkaan moo ko jur dañ ko dàkkantale Mbay takkaan waaye Babacar Lo takkaan moo ko jur. comme Babacar Lo dafa gën a siiw Mbay takkaan mooy waajur. waaw. bëggoon nañoo xam fi takkaan jógee ba egsi si Babacar Lo. takkaan fi mu jógee ci àlloo la bokk ak biram di ma bokk ak paate ngaa Loyeen ay bokk yu bari bokk ci néegu baay seeni ndey bokkoon kër ga yow Mamadou Lo yaa ngi bokk ci famille Soxna Lo moo jur Modou Ndiaye sa maam mi jur sa yaay kooku ci famille Loyeen la famille bi dafa yaatu dafa rëy waaye boo déggee Babacar Lo gën cee siiw yàlla mooy dogal sëñ Touba fi mu bokk bari na Maam Mor Jaar mooy magi mag waaye sëñ Touba lañu wax loolu yàlla moo koy def takkaan jaboot na lool waaye Babacar Lo moomu sëñ Mor Ngom Pay moo ko jàppoon ci loxo dénk ko sëñ Modou Moustapha ab taawam sëñ Modou Moustapha la ko tudde ñuy dem di dem ba sëñ Modou Moustapha dëkk bi doy waar lool ku nekk aw fa la neex mel na la neex def na ko sudul noonu doo dégg baatu ba ashhadu an laa ilaaha illallah sëñ Modou Moustapha ne Cheikh Madiba Sylla man day Babacar Lo laa la bëgg a dénk ndax doomi siin la te la ma bëgg siin boo àndeek moom dina ma ci jàppale ànd leen dem siin loolu moo waral ñu àndoon dem siin léegi Babacar Lo bi mu àndeek Cheikh Madiba ba ñëw ci la tuube bàyyi lépp këram mu di ca dogal loo xam ne kenn ñi mawu koo dindi yoroon nag ay njabootam yu bari macha allah yoroon na ay jarbaatam yoroon na ay doomi magam ay doomu jiit la yoroon na ay jigéenam ci Babacar Lo ci ndimbalal yàllaam Babacar Lo moom ñi bokkal baay bari na Paate Ngaan Lo ñi bokkal baay bari na Géej Kumba moo jur Biram Ndimo ak Aliou Loy lépp ci takkaan la
takkaan moomu biram jimbi mooy waajuram biram jimbi moomu àlloo mooy waajuram àlloo ba fu ndeene moo ko jur ba fu ndeene giran jaaje ma xuree jaa ko jur noonu la demee. waaw dañuy dégg ñu naan famille bi ñii dañu naan ñoom ay géwél lañ ñii ñoom duñu ay géwél ñu bëggoon a xam diggante histoire loolu lan moo fi indi ñii ñooy géwél ak ñii dañ ñoom duñu géwél. ñoom nag bu fekkee bëgg ngaa dégg-dëgg Mamadou wax danga koy déglu xam nan la ko waxe ñoom jegewuñu sax géwél duñu ay géwél ay sërif lañ géwél déggoo li ma la wax seen maam moo fajoon nit ku am góom kooko wér doon géwél léegi bi mu ko fajee moo wér ñu dénk ko moo leen yóbbu ci ngéwél mais ñoom duñu ay géwél man mii di wax ak yow sama yaay dund na ba dee xamul lan mooy ngéwél sama doom yi ma jur sa baayu ndaw yi badaraloo góoraloo pablo duñu la romb ba nga ne kii doomi géwél la parce que duñ ko doxee duñ ko waxee te deret jala te man mi seen yaay géwél pire la waaye sama yaay ji ma jur musuta doxul ngéwél juma kooku baabu ko looy baay duñ ko doxe duñ ko waxe ñoom duñu ay géwél ay sërif lañu ay géer lañu góom soxna suñu doon fajal ab góomam moo leen dugal ci ngéwél moo fa meññ moo jur ci kër àlloo moo waral ñuy géwél keneen ku ci bokk nag juddu ci topp sa néegum ndey jël ci géwél andi moo waral ngéwél gi waaye ñoom duñu géwél looyeen moom duñu géwél moom doonuñu ko ay sërif lañu ñoom nag bu fekkee bëgg ngaa dégg dëgg sax boo xoolee seen comportement ba mu jeexit nga war a xam ne ñii duñu géwél de sa baay sëriñ loo na ko sa maam sëriñ loo papaay góor na ko yàlla yërëm boo xam ne sama loxo kenn laa koy tàllal muy laawu mi ma wàcc ci kaw suuf yàlla mi ma bind moom laay tàllal loxo waaye du nit doomam yi mu fi bàyyit loolu la ñuy dund man mii day maa tax ñuy lekk alali wayaan man bu sax man nag moom sama maam ndar la woon géwél piir la woon mu nga jóge woon Geti Ndar ñibbi tukaar man moom sama yaay moo ma dugal ci kër àlloo sama baayit yaayam siga pàlloo moo topp ci baabu kër loo noonu la demee sama xam nga bu njëkkoon géwél yi dañoo ragaloon ba bu ñu demee ci dëkk du ñu suul ci suuf ci guy yi la ñuy suul seeni néew boo amoonum néew da ngay dem ci guy yett fa mel lëm ci ngay suul sab néew doo julee doo def dara sama maam baabu kër loo bi mu nekkee ngoy ba jaboot buur ngoy àll si la ne ko baabu kër loo da yaa ngi yeewoo ci dëkk bi waaye naa la xamal ñaari kàddu suufas ngoy si géwél du fi suule sama maam jarbaatam moo njëkk gaañu ti li mu yilifoon ci bokkam bi jarbaat bi gaañoo mu dem ci maam paate ak maam ma njóoguloo moom lañu naan ma njóogu borom saabaar kooku moo jur sama yaa kayre baaba yaay kinne sama mag di maami njaayloo sama maam ma njóogoo ko jur kenn bëggut loo sama maam ma njóogu ne ko loo nar mu ne ko li ma nar kay yéen ñëpp di ngeen ko xam kii ma wàññeekule ci timis gii damay bàyyi ba bët set ci barab yi laa koy denc lu ma ci fekk nangu naa dal di dem ba ci kër buur ngoy mu dawalu fasam rëppatal ba dugg ak fas wi ci biir kër gi ne cëpp wàcc ne ana badaraam ngoy mu ne ko maa ngi nii loo mu ne ko si la ñu jàmmante mu ne ko ayoor damaa dégg na suufas géer ak sus géwél daw bi danga koo séparé te man sama jarbaat gaañ te ci sëg yi laa ko fas yéenee suul ma di la ko xamal nag loo bëgg nga taxaw ci ndax man duma suul ci guy mu ne ko waa ba ñu yegg ca mu ne ko ba ñu yegg ca mag ñi xam ne coow day am ñu yónnee Fatick ci sama maam baabuloo kooku Mamour Lo la bokkal ndey ak baay buubuloo moo leen juróom ñoom ñu ngoon tukaar daaray alxuraan la fa yoroon moo yoroon sama baay maam baabu jógee Fatick ànd ak chef de canton mu Fatick maam paate yi dem Bambey boo chef de canton ba ñu tase ngoy ñu ne ana buur ngoy mu ne maa ngi nii ñu ne ko yow loo jot ak baabu kër loo mu ne na leen ko wax moom mi leen woo sama maam dellu ca la ma waxoon ñu ne ko danoo bëgg yow nga séparer ñu suufas géer ak suus géwél
mu ne fii daal duñ fi suul sama maam ne ko fii laay suul de man duma suul sama xeet ci guy ci suuf si laay suul te dinaa ko defar ba mu jekk jébbal ko sunu borom ashadu an laa ilaaha illallah laay wax. biñ ci demee dem ci ba coow li metti ñu xam ne guerre day dekki maam àll daw rëppatal fasam rëppatal wër leen ba ñetti yoon dal di taxaw ne Babacar waxaatal ñi dégguñu li ngay wax ndax tontooguñu. sama maam delluwaat ca kàddu ya chef du canton bi daal di rëdd ne Babacar Lo sëg yi benn la lii ay sëg la tànnal fu la ci neex nga denc. sama maam ne kaa leen dencal ma fii sëg yi tudde naa ko can feleer sama maamaat ku ci sama maam moom dañ naan takkaan ma ca can feleer ca la suul baayam ay bokkam yépp a nga canu timaak sanoo nga can feleer paate ngaana nga can feleer ma njoogu mosaan mu ngi ca daqaar yàllaa nem ñépp a nga canu sama maam Mbay Takkaan moo jaayante loolu. bañ ca jógee dañoo dem ba buur ngoy def ak sama maam xarit ñu def ay doomu ndey ba tuddeen tey doom Badara Lo sa maam sama nijaay moom la tuddee buur ngoy Badara Ngoy Aliou Si la moom lañ tudde sa maam mu jur sa papa xam nga foofa ak mbokk ak doomu ndey génn na fa te fitu mbay ak faydaam moo tax ndax bu meloon neneen day seeti fa guy ya nekk ca sàmbatul wala mu delluwaat tukaar denc fa waaye dafa bañ fa mu dëkk lay denc te ca suuf sa lay denc loolu moo waral Mbay Takkaan yàlla takkal ko garaat yooyu jaar-jaar yooyu mu génne noonu la demee bi ci Ngoy Aliou Si ñu bëgg a xam ba tey ñoom seen cosaan dëgg-dëgg fan la commencé. seen cosaan ndeyri la ndeyri gi ci jolof lañu fàqe ko fa lañu dëkk jolof piir lañ ndeyri lañu fàqe ko ci jolof ay sërif lañu ndeyri lañu cosaanoon boo leen di takkal baax léegi la waaye képp ku takkoon santuloo takk sa soxna mu taawlu balaa taaw boobaa juddu bu tolloo ci weeram danga koy takkal baax boo koy takkal baax boobu danga koy woyal ndeene mi ci ndeyri ndeen sàmba maam góor ndeyri googu ñu fàq ko ci jolof la ndeyri lañu dëkk ñoom waa ndeyri lañu dëkk ci jolof ay jolof lañu gàddaay nag la mag ña doon def boo dëkkee ci dëkk ba xaw a naqari wala nga xam faa tuburaanke da ngay gàddaay seeti benn dëkk loolu moo leen yóbbu Ngoy Aliou Si la mais ñoom ndeyri lañ dëkk ay jolof bi ñu jógee Ngoy Aliou Si la kër ga dafa lakkoon bi ñu jógee Ngoy Aliou Si la dem sàmbatu kër ga lakkaat ba ñetti yoon sama maam ne Mouhamadou mënu teral man nag de yaakaar naa ne sama njaboot gi na séparé wu Aliou Lo demal daaray siin fekki Biram Mbaru Juuf Modou Lo demal kër Bambalee ba fekki fa laa dem ba njeer àndal ak seex mu mag bàyyi ñoom góora seex mu ndaw muy sama njaay seex moor toogal fii sàmbatu ci góor jaw ma sàmba demal ba ngaañ wéttali ci sama baay njaag ndax njaag amul doom ju góor ma sàmba dem sama maam Saali Lo nekk ngàcc naw de kooku fa la nekkoon ba sama maam Faajeng mi topp ci ma sàmba ñoom dañoo yàgg déggoo yàgg juba sama maam Faajeng Saala sama maam Mbay Takkaan ne ko demal naawel nga wéttali ji Saaliwu Lo ndax dafa wéet sama maam Faajeng dem amu fa ñetti weer nelaw sama maam Saali woo sama maam Mbay Takkaan mu ne ko nit fa mu nelawee lañ koy denc mu ne ko maa ngi koy denc ci wetu maam Astawaal mu ne ko baax na sama maam Saali Lo jël sama maam Faajeng denc ko naawel ci wetu maam Astawaal te sama maam Saali Lo maam Yaasin Lo la bokkal ndey ak baay mooy jaal mi ci mbileem mooy maami Moor Ñing
waaye ñoom dañoo juboo woon ba munoo leen mën a xàmmee kii a bokk ak kii wala kii a bokk ak kii. bu ñu déggee li nga wax kon lakk-lakk yooyu kër yi daanaka moo séparé ba askanu Ndoyeen bi kenn ku ne dem ci benn dëkk ndax bi ñu demee ci benn dëkk boobu noonu daana am foo xam ne daanañ fa daje wala bi ñu demee rek kenn ku ne dafa nekk dëkk bi nga nekk. ñoom fu ñu nekk ànd famille leen séparé mosu ci am yàlla mooy dogal te dogal na ñoom ñu xës ba bëggante ku ci gisul sa moroom lu mu sori sori sa xelang ci moom séparé amu ci ndax dañu doon dellu Ngoy def fa màggal gu rëy lañ doon def Ngoy Aliou Sylla kullu ku santuloo wala sa yaay santuloo ak noo ci bokke rek danga fa doon daje màggal googa bu ñu ko daje woon danañ fa may ay sëy yu bare te duñu tàggu borom dañuy seet ña war a ànd rek ñu boole leen te benn wax du ci am lépp ci kaw bëggante dañ ko doon jàng sama njaay Basiru Looy dañ ko doon jàng ba jant bi génn màggal gu rëy lañ doon dajaloo Ngoy googee di ko fa def kër ba fa sama njaay Saaliwu Loo moo fa des léegi doomu sama maam Paat màggal gu rëy lañ doon def defuñ ko fenn Ngoy Aliou Sylla lañ ko doon defe fa lañ ko doon defe booba jamono wute naak léegi ndax boobu xaalis yomb na suñu màggalee ba ba set ñu seet ñaar ñoo xam ne yàlla war na leen a mën a boole ñu boole leen ay sëy yu bari may nañ ko Ngoy Aliou Sylla googee fa lañ doon defee màggal ba lépp ci kaw juboo kenn daawul man bangapta kujijo bangapta tanda bangapta sabututa ma bagrayam romban ci senga imbalo waaw mën naa nekk da waaye de na mu doon amee bi sama baay di dund Aliou Samb ak sama nijaay Lilo ak sama nijaay Cheikh Mama ak sama nijaay Mamourine ak sama nijaay Fallou Looy na mu doon amee booba amee tuñu parce que léegi yow comme tey xam nga yaa góorloo yéen a bokk baay ñi ma woo tëb tey ñi ma yàgg jéeloo yéen a bokk baay ñi ma woo tëb tey jël doomi baay sëriñ maye ko wala baay sëriñ tëb tey jël sa doomu Mamadou Lo maye ko il faut mu laaj ñu nem na daaw ñu laaj alors c'est rek lu war a mën a nekk baay sëriñ Lo góoraa ko jur daala jur la yéen Modou Lo mooy seen maam moo jur sëriñ Lo Badara Lo ñaari doom yooyu la ko fi yàlla bàyyi sëriñ Lo Badara Lo sëriñ jur góora jur jéeloo baay sëriñ taala jur la tey nag tey bu doon ci noonu bañ nañ ko doon defe la baay sëriñ day toll fi rek dooy Mamadou Lo ji maye naa wala nga toll fi ne man de maye naa doom baay sëriñ Lo kenn du ci wax yaayam du wax keneen du wax bu dee tey la nag mën nga cee fekk ay difficulté fekk la ci màggal gi it na mu doon amee mën na ne amee ba tey waaye dañ koo jëlee noo xam ne nii du noonu ndax wat gaal ak yéegu mag ña bala ñu woon a génne dara dañ ciy waxtaan ci seen biir ba déggoo ci kay wax ku ko war a dégg ko ñu yégoo ci duñ ci naxante kenn du ci jay sa morom ci dëgg lañ koy teg ndax mbaytakaan bi ñuy wax am na ñu koy critiqué mbaytakaan lu tax ñu naan mbaytakaan li mu def ci yoonu Sëriñ Touba ci doomi takkaan moo ko ci njëkk a def te li mu yenu woon ci njaboot yor ko ci ay jarbaatam ak ay doomi magam te këram kenn mësu faa dégg wax mbay rek ko attan loolu mu jaayante ba aw xeetam dugalu ko ci guy moom rek ko ñemewoon booba ndax booba
turu géwél bu juboon sa buntu ko rek dum la teg fenn sama maam këram géer mosu faa ñimee taxaw daf koo defoon ay keesi sëriñ yi sëriñ bu nekk boo ñëwee fa ngay dugg kenn du la gis bu dul da nga ñibbi sama yaay nee na nganale buñ ko doon defal sa njënde gone yi dañuy génn ñu tëj leen ci bu nekk kenn du génn dinañ defar bernde yi ba yóbbu ko sëñ bi ba xéewal yi génn ba ñëpp génn ba ñu génn ci biti ba war a gonnal gaajo gone yi door a génn loola mën naa am léegi mënatu daam bu sëñ bi ni ñibbee sama maam day bàyyi ba ñu fàtte mu woo ñëpp sama yaay Nogoy sama yaay Sanu yaay Ndeela lakki sama mpaañ gaam nijaay Ibra Ngomin woo leen nijaay Bakkayin woo leen ñoom ñuy tuut tànk sama baay ma cendal nee leen sëñ bi de nganaleem gi neex na ma bàyyi yéen xiwlu woon ngeen ñu ne waaw mu ne ngan gi de neex na sëñ bi day waaye dëgg yàlla day ñaanal nañu lool de yéen kan moo xam lu sëñ bi soloon sax ci yéen ku ko ci wax ne yére bu bulo la soloon mbaa bu weex la soloon mbaa bu ñuul la mbay takkaan na la tëj semaine bu la sa yaay gis te du la dóor loola mënati na am sama kër maam bu timis jotoon jigéen du génne baatam sama yaay dund na ba dee bu timis jotee boo waxee mu xadd mi ko pour di la fem nee na kenn ñi ma fa woon a nett li gone ñi ma fa woon a jooy nga ne moroomam la xeexal loolu amutoon seen kër te mu nga woon ak juróom benn doom yu jiitle ak juróomi jarbaatam ak seeni yaay kenn mësu leen àtte mbay yàlla mu ko dimbale woon baaxee ko noonu mu ànd nag ak bokkam ku mu ci wax lam la wax nga def ko ndax ak njubam màggal ak ngoy gi nag su fekkee waxtaan nañ ci kawi kàddu ba déggoo ci kawi wax kenn bañ a nax sa morom kenn bañ a jeng na mu meloon mën na ne mel ndax la fi newoon jógu fi ba léegi bëggante nañ xanaa rek jamono ya moo dul benn waaye bëggante moom am na fi moom te du fi mës a jóg noonu la demee. sama bañ gaabu mooy yaay sa baay njaw waaw kooku ilimaan la bokkal ndey ak baay ak Mor Ngom ak Bakka ak Ibra Ngom ak yaay Ndeela ñooñu seen waajuru góor ak sama maam Mbay Takkaan ay doomu ndey lañu woon léegi bi seen papa nelawee sama maam yor seen yaay maam Ngoone léegi bi mu leen yoree ci biir kër gi lañ yaroo sama yaay Nogoy Lo baabu ko loo ko jur mooy yaay Mbay Fay sama yaay Seynabu Lo moo ko Moodu Lo mi jur sa maam ñoo bokk ndey ak baay mooy yaay sa maam Adama Ñing ak sama yaay Juma Lo Njaay Lo yaay Mbodi ak Paate nag papa Ñing sama yaay moo topp ci moom sama yaay Njaay moo topp sama Njaay Seex Lo noonu la loolu demee sama maam Masamba moo toppan ci sama maam Siga Paal sama maam Masamba moo jur sama maam Fàllu sama maam Demba Lo sama maam Ndew sama maam Demba jur sa bàjjen sama maam Njaay ak Maas sama maam Fàllu jur sa baay Bas sama maam Basiru Lo Sëriñ Lo mi fi jóge barki dem nañ Samba ñu koy jooyte noppeeguñu yàlla ko yàlla yërëm ak Ndongo Lo ak Daam Lo ak Paab Lo Aysatu Njaay mi ñu tudd Aysatu Njaay sa baay noonu la demee macha allah takkaan moom dafa barkeel macha allah lañ yokku barkeel de ñi dañoo bokk ndey ñi bokk benn baay ñi seeni baay bokk baay noonu la demee
wax naa la ko ci première wax bi pour Babacar Lo ñu bokkal Babacar Lo Masamba la bokkal ndey ak baay Siga Pallo Fadieng Sall Yande ñooñu la bokkal ndey ak baay ñooñu Ndaw Seen mooy seen yaay Saliou Lo takkaana ko jur kooku Mbilu Njaay la yaayam tudd moo jur sama maam Saliou moo jur sama maam Modou Lo Mat moo jur sama maam Yaasin Ndaw Lo noonu la foofu demee fin bi daal Mamadou ci ni ma la ko mën a waxee mën nañ cee yendu suba ba jant so te du mat ñu xëyaat ci waaye li ma leer daal mooy benn bopp la kenn mënu koo xaaj ñaar naq la itam nag paaka xaju ca ñëpp a bokk koo ci laal ci ndey laal nga ko ci baay koo ci laal ci baay laal nga ko ci ndey ñun tëbuñu rek bokk ci famille baay bi kese déedéet ñoo bokk lépp la nu bokk ci ndey ji ak ci baay bi lépp la nu bokk ak kum ci mën di doon nag ñoo bokk lépp. est-ce que jotul kon yenn mbir yi nga xam ne ñoom tamit dañuy def tàgg yi te xamuñu li ñu war a wax ñu xamal ne ñoom rek li ñu war a wax ndax bu ñu nee doomu Sénégal dafay mel ni ci loolu ndaamee bi la ñu bokk war nañoo xam ñoom lan la ñu war a wax. kër àlloo ngeen bokk yéen buñ leen di tagg dañ leen naan ndeene mi ci mbul seen juróom-ñaari maami ndeene yi ndeene mi ci mbul ndeene mi ci lambaay ndeene ngi jolof ndeene mi ci ndeyri ndeene mi ci ndiine ndeene mi jaan ci boom fi njaa seew ndeene mi ci war xoox muy juróom-ñaari maami ndeene yi kon ñun suñu juróom-ñaari maam yi ndeene lañu tudd waaw ndeene loo waaw yow sa maam amoon na doom ju tudd ndeene dafa nelaw sama bàjjan Oumy Ñing amoon na doom ju tudd ndeene dafa nelaw sama yaay ki topp ci moom ndeene loolu lañ ko tudde woon dafa nelaw nii sama turu maam bay takkaan bi bañe rek sama maam bay takkaan sama jaay loo rek moo ko tudde mu dem bay màgg yàlla dikk ko dogalam sama jaay Modou Lo tudde na ko ferul sama jaay Seex Lo tudde na ko ferul tur yi moo bañ sañ bay mu dem bay toll ci góor ñi yàlla ñoo ko dogalam ndeene ma jigéen seenu ak Ali Mbay ma jigéen seenu góor mag ma jigéen seenu góor mag moomu nag ci la ndeene fàq ko mu meññ ñëpp góor mag Ali Mbay ma jigéen seenu ndeene ma jigéen seenu góor mag ma jigéen seenu ndeene borom nani jiinu borom jongoma ndeene borom nani nani caq la ab caq la nani caq la mbañ paati faalib garmi mbañ jógob bi ak lam mi ci muy ali giran jaaji mu jaan ci boom fi njaa seew mbañ paati faalib garmi bu doon dem aw fasam lay war fas wi jikkoy doom umput ndeyam la ko tudde woon jikkoy doom umput ndeyam moom la tudde woon fas wi bu waree fas wi nag takk caq bi nani su guddee àll ñu di ko séenu moo tax ñu naan ndeene ma jigéen séenu góor mag ma jigéen séenu ma jigéen sanu nag lu bari ma jigéen sanu la ñuy wax déedéet ndeene ma jigéen seenu Ali Mbay ma jigéen seenu góor mag ma jigéen seenu ma jigéen seenu ab jigéenam moo ko doon seenu bu guddee àll du ma jigéen sanu de ma jigéen seenu yooyu dafay baax ñi koy ñi nga xam ne ñu fas yéene du ma jigéen sanu de ma jigéen seenu ndeene ma jigéen seenu Ali Mbay ma jigéen seenu góor mag ma jigéen seenu ndeene borom nani jiinu borom jongom ma njoogu borom saabaar ma njoogu moo ci sama yaakaar bañ paate faalib garmi boobu nag sa maam Badara Lo mënta na wax ci boppam te ne woon bañ paate faalib garmi bañ jógut bi ak lambi ci mujj ay badum koy sa maam mënta na wax te waxut baat boobu bañ paate faalib garmi boobu fasam yi mu doon war
fas wi udd bi mënuñu la woon a wax ni ñu ko def caq bi nga xam ne bu bëggee war fas wi moom la ñuy génne caq bi moo tuddoon nani moom la ñaan ndeene borom nani kooku moom sama maam na koy loo mi bokk ak sama maam soxna loo ki jur sa maam ak sama maam mbay loo fata moo ma ko bindaloon moo ma noonu ndeene borom nani caq la nani caq la bañ paati faali garmi boobu mu doon waru fasam caq bi lañ koy takkal bu guddee àll nag jigéen bi di ko séenu moom lañ naan ndeene ma jigéen séenoo ak aali mbay ma jigéen séenu góor mag ma jigéen séenu du jigéen sanu de jigéen séenu ab jigéen a ma ko doon séenu noonu la demee asalaam mbokk yi am na ñi nga xam ne yéenay seetaan jàpp tey nag dañoo am lool ak kontaan dalal suñu bu ëllëgee bu ñu laajee ñun fan la ñu bokk rek ñu mën a taxaw ak ñu bëri ñu bokk. jërëjëf Samba maam góor fan yëpp damaa xaw a wér di looloo tax waaye bëggoon naa émission bi gën fee yaatu yal la yàlla dafa cat Ali Mbaye féewal ak seytaane fi nga bëgg a yegg yaa ko xam yàlla na fa yàlla yeggale te mu jig la ndeeni ma jigéen jërëjëf loolu